Ñoko taxo fele baari xol leg après tay mom faaw waaji faaw ngi yegne lal ko weñ bu dawe ni bu daw waaji bu daw ni wa bu daw waaji kon mo yob waaji xaaral na am ko yé ci essay bi nek fofu wa jang wa jang ci essay bo sama la ma lon ko ni gussal fer bi dafa xaw 10 fer bi da 10 amul fer bi xaaral dafa oyof mo gën Normal. I'm going to go to the house.